dolli koo xam ca la ngeen xamoon te sëñ Tuubaa moom wax naa ba xam jeex danaay wax ne xam ba xam jeex xam sëñ Tuubaa ci gën ndax boo ko xasee xam rek xam nga la baax lépp te lu bon lépp wump na la ku xam lu baax lépp lu bon lépp wump la loola def nga la mat a def ndax xam-xam dafa yaatu waaye li ñuy bari bari yëpp nag du xam-xam yëpp a baax ndax ba xam-xam yëpp yemoon te bu na am njëriñ sëñ Tuubaa moom leen tax a jóg tey du ne ahasana allah wa iyyakum maha min kulli hilmin aliman lam yanfaha dafa am xam-xam yoo xam ne amul njëriñal ka ko xam te loolu xam-xam yaatu la te yaatu loolu ci jamono waaye xam ba xam jeex daal xam sëñ Bamba ma ca yàqal man amit am sëñ Bamba ndax boo amee sëñ Bamba am nga yàlla am nga yonent bi am nga lépp loolu yi ngeen jóg ngir bëgg a xam nag lu ngeen yokkoo ci wàllug sëñ bi aku doxee lenam loola la ca toll ak lanu xam tam wér la luñ ca xam rek lu ngeen nu ca laaj daan la ca wax lan toll. jërëjëf Serigne Thierno Mbacke Guelongal ci nuyoo ak kàddu yu am solo yi nga xam ne nii moom nga ubbee jataay bi ñu lay feeñal mbégte mi nga xam ni am nañ ko ci di ko ànd itam ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoom ñooy seetaan jamono ji Touba TV ci àdduna wërngal këpp thème bi nga xam ne tey jii moom la ñu tànn ci émission ziar bi ngir waxtaane ko ak sang bu tedd bi mbokk yi day doon rek taarixu yoonu murit taarixu yoonu murit nag buñ ko waxee lu bari aju na ci biir waaye tamit lu toll ne yoonu murit kenn mënu koo waxtaane te waxoo jëmm ji nga xam ne ni moom moo ko sos mu di Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Ahmad Bamba waaye tamit jëmm ju tedd joojule mënoo koo waxtaane mukk te duggoo itam ci aw askanam ndax Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yaakaar naa bu ñu tànnoon tey jii waxtaan ci aw askanam rek doy na sëkk jataay bi nga xam ne nii moom la ñuy amal tey fii ci kër Serigne Thierno Mbacke Guelongal waaye nag Serigne bi kon laataa ñuy dugg ci yeneen poñ yi nga xam ne nii aju na ci biir taarixu yoonu murit aju na ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba li ñu lay njëkk a laaj rek moom mooy nga baaxee ñu ay leeral ci askan wi nga xam ne nii fa la Serigne Touba Mbacke feeñe. waaw nit de moom na mën a dana am fa mbàyyi ko moom nag Serigne Touba yaari wet yi mbokk muy ndey ak bàyyi nag yëpp dafa sell ndax Maamoor Anta Sali mooy way juróom wu góor soxna jaaratullahi mooy ndeyam te ñoom ñaar ñoo ñëpp ay bokk lañu Maamoor Anta Sali nag maam Balla ay sa mooy baayam maam Balla it maam Maaram loolu mënees na koy lim ba mu sori waaye ñooñu ñëpp ak baax ci la ñu doon juddu ci lislaam di ay jullit di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne it ba ñu feeñee ci sant Mbàkke yi ñu xam ko fañ tàmbale ba fii ne xaalis lañ masaloon ba ñu xewee ñoom waa Mbàkke dugg ci lislaam ba fii ne xaalis lañu ba ci maam Maara moom ba ci maam Balla ay sama ba ci maam Mor Anta Sali ñoom loolu lañ njëkkoon a doon di seen doom ju baax jooju yi feeñee nag te bi muy feeñ ànd ak ñoom ca loola ba yàlla baaxe ko nag won ko la mu war a doon mu woote yoonu muridullahi ca Mbàkke Kajoor booba la soog a fentu yoonu waaye ñu ñi ngay laaj noonu lañ demee soxna Jaara moom itam soxna Astawaalo yaayam soxna Astawaalo it Amadou soxna Bousso ma ko jur Maara moomee ko jur Maara it moo jur sëñ Mor Anta Sali mu jur Cheikh Ahmadou Bamba loolu soxna Jaara demee noonu Ahmadou Bousso mi bàyyam it noonu lañ toll boo ko dee seet ci waa Gede yooyu ba ma ngay dem fa ñu yem fépp fa ñu tàmbalee ci biir Fuuta noonu la ñu demee di ñu teel a wattu alxuraan teel a ragal yàlla teel a bari xam-xam nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo toppante ci loolu la ñuy wi ba ci maam Maara moom yi maam Balla dim caatam moom mii nag maam Maaram yaatu na lool koo dégg moo sant Mbàkke ci réew mi ci Maaram la bokk Balla moom saat la woon nag moo jur Mor Anta Sali mu jur Cheikh Ahmadou Bamba moo jur sëñ Mbàkke Ibra it dégg naa nga wax ko léegi sëñ Mbàkke Ibra moomu bokkul sëñ Tuubaa bàyyi Mor Anta Sali bàyyam la bokkal benn bàyyi maam Balla bi ñu faatu ñaari doom yu góor rek la fi bàyyi sëñ Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa moom la fi bàyyi ci doom ju góor ak sëñ Mbàkke Ibra moom ñu naan sëñ Mbàkke Kajoor jur sëñ Mbàkke ñooy ñaari doom la fi maam Balla bàyyi ci góor amoon na ñeneen ñu leen mag waaye dañ fee néewut
bi yàlla dogalee nag maam Balla nekk fi baax lool di caatu maaram ñëw fi Mbàkke Bawol fi jaamalu yàlla di liggéey di jàngaloo alxuraan ba ay sabab am yu ko jële woon Mbàkke Bawol dem fa fi ñoo xam ngay si nii fa la ko yàlla moome ñu denc ko fa bëgg dem ba Alaaji Baara dem na fa yoonu xum waxoon ne yoonu mu yëpp daje nañ fa kookee nag moo juróon Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali nag bi fi maam Balla jógee mu daal di taxaw yor la bàyyi mi yoroon rek mooy alxuraan jaag jàngale gaa ragal nga yàlla dikk nag Mbàkke Bawol soo fi asandiir sëñ Mor Anta Sali lim dëkk Mbàkke Bawol bëriwut xuru Mbàkke gii nga dégg ñaa xuru Mbàkke day cosaanal kër yaayam Anta Sali Anta Kan la tudd Sali loo moo yaayam waaye nag njaw gàmmu kan gii fa lañ fekk baax njagoo gi fi etu xuru Mbàkke ñooñoo ko moom sëñ Tuubaa nag dafa dëgg Mor Anta Sali dafa dëkkoon nag na jaayam yooyu ñu may ko aw xuur ci seen suuf ñu naan xuru Mbàkke loolu indi xuru Mbàkke fi la dëkki wax nañ ne sëñ Mor Jaar wax nañ ne Mor Anta Sali doom yëpp sëñ Tuubaa da nga ci gane adduna Mbàkke ba loolu am nañu ko wax waaw te moom it sababa ko fa indi woon gannaaw bu mu jógee Mbàkke Bawol nag moom mi sëñ Mor Jaar Anta Sali xam ngeen ne dem na Poroxaan fa sëñ Gaawaan ñoom maam Ceerno ñoom foofa lañ gane adduna ba mu fa jógee daal di siwaan Mbàkke Bawol as ndiir jógeet fa moom Mor Anta Sali nag dem dëkk bu ñuy wax Pataar fekk na Lat Joor moom yi booba nguur la yor te wax ne dafa tuub dafa dugg ci lislaam waaye Mor Anta Sali daal doy na ma doy goo xam ne gannaaw noo bokk Kajoor daal te ngay jàngale alxuraan waxtu alxuraan mel nii nga mel dama bëgg nga dema atteel si lislaam loolu laa bëgg rek ndax dugg naa ci te bëgguma ko foyee sëñ Mor na ko man ne damay jàngale di liggéey rek waaye du ma bokk yow benn barab nag foo ne daal da nga ma fay daggal ma dend ak yow boo amee lu la jaaxal ma defal la loola ba noppi tey liggéey te jàmm yàlla di jàngale loolu laay def moo tax nag ba mu ñëwee foofii cil ma xongol mu andi ko Pataar loola war a toom ba mu demee nag ba Lat Joor dikk deqale itam ci lañ indee Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor waaye dañuy dend waaye duñu bokk benn barab waa Kajoor ñoo ko dogal ay dagg ba mu dajale ko tudde ko Mbàkke ga ca Kajoor foofu sëñ Mor Anta Sali yetti at képp la fi am nag di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam ba réew ñëpp di ko kilifa yi jébbalu Sëñ Tuubaa yëpp ba ñu ñëw Mbàkke Kajoor jébbalu andiwu leen woon dañ doon jàng ci sëñ Mor Anta Sali rek fekk Seex Ahmadu Bamba mii nag moom jàng na jàng woo xam ne kenn xam fu mu jàng ndax bàyyi ma ko dalal Amadou Soxna Buso jàngal na ko sëñ Sàmba Tukulóor jàngal na ko kilifa gu ñu naan Ahmadou Yeddaali jàngal na ko waaye daa dem bañ xam nañ jàng ba moom duutu jàngu nit dong allamani llaahul alim ni maa yashaa min hulum loolaa ko daal waaye la mu xam keneen xamu ko loola tax na nag kilifa yi fi doon jàng fi sëñ Tuubaa Mor Anta Sali yëpp bu dikkatee mu boole nag Ahmadou Bamba moom ay aw ci liggéey bi toog leen fa moom ñuy gis nag ci njàngama lu leen jaaxal mooy lu mu la diglu wax la ko ba nga nettali ko ba nga xam dootoo ko fàtte te ku tëdd ci sab lal ba sa xel dem ca loola nga xool ko mbind mën nañ lay woon nga di ko gis yetti at la ko fa def nag bàyyam wàccub liggéey ba bàyyam wàccub liggéey it ñu yóbbu ko deqale bañ ko fa denc ba noppi yibra moom mii nag doon rakkam dëkk Mor Anta Sali ñoo àndoon liggéey bet ne fa di ko jàngal di ko jàppale waaye daal fekk Mor Anta Sali moom ba laataa dem dafa woo Sëñ Tuubaa ba mu ñëw moo yibra ne ko yibra mii kat la am ci ku ma bokkal benn bàyyi ci kuy dund te ba bàyyam faatoo di Maam Balla ba fi ne maa ko yor lu ma xam maa ko xool noo ànd ñaan wir di ca Masamba Anta Ceebo jàng alxuraan ak jàngale jàng xam-xam la noonu xam waaye Mamadou Bamba gis nañ ci yow loo xam ne def son borom la xam na ne doo sunu moroom buñ dee sa baay yaay sunu sëriñ ndax yaanu raw yaanu gën Mamadou Bamba nag defal naa la Ibra mi muy sa baay Ibra yi defal naa la Ahmadou Bamba mi muy sa taaw loolaa leen boole mag ñëpp nag daal di juboo ci ne Lat Joor nag danoo bëggoon lii nga joxoon Mor Anta Sali mu di ko lijjantil ci réew mi nga jox ko Mouhamadou Bamba doomam ji ndax lappoon ci liggéey bi kat moo ko yor moo daa aw Ibra mii mooy aw baayam it moo yoroon liggéey bi bañ ko waxee bàggal nag sëñ bi ne daal loolu moom léegi moom day féeteeg yàlla loolu ndigalal bàyyi ma ko ca boobu waaye léegi li mu bëgg rek mooy féeteeg yàlla te du ko booleeg daal gis nga booy yem ca def itam du ma ànd ak kenn du ma fam sama biir di ko wékk kenn du ma yaakaar kenn dellu di liggéey te jaamu yàlla rek lay def aw ma benn buur bu dul yàlla ragaluma kenn ku dul yàlla gawuma kenn ku dul yàlla bëgguma ku dul sallallahu alayhi wa sallam loolu laa bëgg ci boobu liggéey lay dugg
bi bàyyam demee menn at la amaat Mbàkke Kajoor woo sëñ Mbàkke yi bëri ba mu ñu mën a ko bàyyi mën a ko Mbàkke mën a ko dëkk baa ngoog maay sab taam na ko ma mën a ne yow laa fa nekkal waaye sama borom dafa maa woon sama dëkkukaay ci diggante kaddu baloo jeeg Mbàkke Bawol gis naa dëkk ba namel waaye tur ba kenn joxaguma ko yow laa bëgg na nga toog Mbàkke Kajoor ngir sàmm ni ko sama baay waxee woon ni mu bëggee woon dëkk bi nga toog fi sàmm barab bi mu bañ a laatu ci dara man nag ma nekk fee foofee nag ba mu tàmbalee loolee nag la daal di tàmbale nag waxtaan ak mag ñi doon jàng te mat na ñetti téeméer ñu ne damaa bëgg a woote ak yoon woo xam ne kat ñu ne ko yoon wooy woote wudul woo Tijaan woo xaalis ma ne waaw waaye yoon yi baax yëpp ñoo bokk fu njëm yoon yi nu mu tudd mu ne muridullaahi aji na ma ci boromam rek te ko ànd ak man de te wàccoo dangaa ga waman taxalaxa vasin façon waaw loola waman taxalaxa bi xeg sin façon waaw loolee de ba mu ko waxee te ñoom xamuñu woon loolu jàngal Alxuraan te am na si ñoo xam ne sax ñoo ko mag te am nañu xam-xam ak genn wàll gépp fa saasa dañ ne lii daal xamuñu ko moom daal gannaaw dañ doon jàngale te moom am nañ ci moom xam-xam boo xam ne kenn xamu ko surtout la yor boobu lu mu la jàngal dootu ko fàtte lu mu la sa boo tëddee da nga koy gis ànd ak moom mënul gënal waaye bu fi feeñalee weneen yoon bu bokk te woon xamoon di xaalis rek ci jaan nag moom dañ koy abal ñëpp genn wàll bi dañoo daal di def moo tax sëñ Moussa Ka ne ña ko bëggoon nag nga xam ne nangu nañoo ànd ak moom fa saa sa totoog mooy cheikh yu rëy yi nga dégg ña ko bëggoon seexal na leen ña ko bañoon dem gàntu loolu suuxal na leen ba fii ne kenn xamatul seen i tur waaw loolu Moussa Ka wax te loolu ay dëgg bañ tàmbalee jaayante nag foofee sëñ Tuubaa am na lu mu ci wax dafa wax ne ki jëkk a jébbalu ci man day booba Mor Anta Sali ngi fi waaye booba dafay yàggatu ndax booba ay weer yu néew la fi des muur baraan gi dëkk Kalasaan gi Seex Ibra Jóob Masar dëkkoon sëñ Tuubaa dafa masar fekk fa muur baraan gi ab tëgg la ba sëñ bi fanaane moom ñaari fan la ko ne man ne Mamadu Bamba doomi Mor Anta Sali ji wër ci réew mii bëgg naa la bëggeel koo xam ne mosuma ko bëgg kenn gis naa ci wet gisuma ko ci bu kenn man day doom màggat naa waaye jëbbal naa sama bopp adduna àlaxira xamal ne bu ma deewoon tey moo fee ne téeméer lu ma mën a doon jox naa la sama bopp adduna àlaxira sëñ bi nee na nag booba damaa wóoteegut ka ko ñaareel mool pend bu yéen mii nga xam ne moo jur sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Omar Faal tey doomi ndey soxna Minta Lo mii jur sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara kooku sëñ Mbàkke Kajoor bàyyi sëñ Bamba bu ndaw ba ko doon denc pend bu yaay jëkkandi sëñ Tuubaa man day wute nga ak Mor Anta Sali wute nga ak Ibra de te ñooy sa baay ñooy sama borom kërit waaye man de damaa bëgg a jébbalu ci yow xuru gi daal yow laa ko jox te teg ma ci yoon woo xam ne dana mën a tax la ma bëgg ci yàlla am ko ci bëgg ko ci yonent bi am ko ci sëñ Mbàkke Kajoor ci la sëñ Tuubaa tëb daal di bind na xaala taalibullahi wa rasul araaji minhuma rida wal xabul yoosi muridatahu sawjata ami penda Jóob xafarallah lana walaha wa maha ana wa anha kulla sunwabin wa hoob yoosi muridatahu kat du caaxaan kooku am muritamate boobu Mor Anta Sali def na fi ay weer sëñ Tuubaa ne kooku jëkk a jëbal ci man moom Mour Birane Gueye waaye boobu damaa wóoteegul keroog ba ma leen xamalee li ma yàlla xamal te war leen koo xamal ku ci nangoo ànd ma ànd si nag Adama Gueye jëkk a jaayante loolu su ko fi seetee day bari waaye loolu moom foofu leen ci toll ci Mbàkke Kajoor menn at it la fa woote ay weer rek ndax gannaaw bàyyi menn at la fa am bàyyi si Mbàkke Kajoor dikk sañ si Mbàkke Bawol waaw loolu nag la loo ci laaj it ci Mbàkke Bawol yi ñu la mën na ñëw. jërëjëf Serigne Thierno Mbacke Gelongal ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne nii baaxee nga ñu ko mu jëm ci askanu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba waaye tamit ndorteel liggéey bi nga xam ne ni sumb na ko ngir sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon rek Serigne Thierno nga baaxee ñu lu jëm ci wàllu ni nga xam ne noonu la Serigne Touba taxawale yoon wi ndax wax nga ko léegi jamono yooyu kenn ku ne xam na ne borom xam-xam yi bëri woon nañ ñi gëstu woon itam nga xam ne seeni mbir dañ ko daan sukkandikoo ci téere yi macha allah kenn ku ci nekk itam daanaka ngir nga gëm dara dana jafe waaye tamit Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gannaaw ba mu ci déggoo ak boromam fas yéene taxawal yoonu murit mu mel ne itam jamono yooyu mag ñaa ngi fi woon waaye am na ñenn ñoo xam ne itam xëy na wooteem boobu teeluñu koo dégg ana sëriñ bi nag nan la daan tarbiya mag ñi nan la daan doxale ak mag ñi ba mën a taxawal li nga xam ne ni moom moo di yoonu murit. waaw moom de ñetti at yooyu nga xam ne nekkoon na fa bàyyi ma ci Mbàkke Kajoor ma nga daa jàngale ma ngay liggéey waaye dafa amoon lu mu wuteeg ñoom mu àndeeg ñoom ca njàng ba ñëpp noppaloo xam ne nit la moom bu boobaa lay góor doolu laxasaayu waat day fanaane julli di fanaane wird di jàng alxuraan kaamil ba àgg mu jàng ba neen
ñun noo ngi kamil ba fii mu ne tey jii moo neexoon balaa jant bi so ma wala ko sëñ Tuubaa jàng na ko junni yoon wàcce na ko junni yoon yaa ngi dégg li ma wax bu baax ba ma woo nit ñi ci yàlla rek la leen jëmee képp ku laa jaamu yàlla te nga xam ne jaamu woon nga yàlla woon na la geneen jaamu yàlla gu bokkut nga xamoon dunda sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lii sëñ Tuubaa susu dara dafa sof boobu yee jaddi di sabi la wax dégg nga lil Moustapha naweytu maa yu jaddi di sunnatul xaraaba ini ahmadu waaye lépp lu waay defe woon ne defe nga ko ba defe ne war ngaa doon dara fa nga yem moom dikkee moom fa la tàmbale te yëmut fenn jàngalu alxuraan te wutalu ko ab liggéey jox bindi fi wutalu ko ab doo tooñ ku yàlla bind wutalu ko ab doo fa yoon teg tooñ wutalu ko ab di jëlale tey jéggale ku toll ci alxuraan boo dikkee alxuraan la lay jàngaloo boo ko wattaloo mu di ko binduloo boo féetiwoo di ko bindal mu féetiwoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox bu la gërëmee moom nit ñi ànd yow du seege ne mooy campagne ba mu jëm fenn dëkk boo bàyyi ko dikk yaakaar sëñ Tuubaa bu la gërëmee te yoon ba mën a teg wàcco ko boo defee sa bàyyi jëkk jëbal yow loolu moo ko fi jëkk def keneen mënu ko ba di ko def lislaam nag meloon na la ci Cheikh Saadi bu wax rek xam naa ne moom bu doon nelaw yeena ko bu gëmoon xippi na bu doxul woon ma ngay dox bu leerul woon ma ngay leer lim def ci lislaam keneen ñaarul ko ku sallallahu alayhi wa sallam jàpp nit ñoo xam ne jànguñu sax dara nga tàggat ko tàggat ci ab yar ñeme xiif ñeme tumur ranke ñeme muñ kër jigéen ñi ñeme wax dëgg ñeme weetaay ñeme liggéey ñeme joxe ñeme naafila ñeme wàcc alxuraan loolu ci lañ saxoon sëñ Tuubaa ku ma sa ànd ak moom amoo jàmm mi ngi doon am waaye kenn amu ko ci jaamu yàlla la daal yendu ci lay fanaan ci liggéey ak joxe ak jàng ak jàngaloo looloo doon yoon wi ak ku topp sa kilifa da nga ko war a toppe kenn du jooyloo gone kenn du merloo mag kenn du toroxal kenn tarixatul adi bi la mu ci wax dégg nga ko mooy rahmatu saxir rek kala bi walu mi wa tawxirul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa neewa ci xaaliq ndax naa suta looloo yoonu mu rek da ngay amam yar ami teggin nit ñett rek lañ koo mag ki la mag ki nga maaseel ko la xas mag na nga ko weg ngir yàlla koo mag na nga ko yërëm ngir yàlla koo maaseel def ko na sa bopp ngir yàlla loolu sëñ Tuubaa digal waqit kabirahumoo warham saxirahumoo waraahi min kulli xalqin xaqaman xala loolu moo di yoonam ba mu ca nekkee ca na ca ña nga woon nekk ak moom jaaxaloon na li ndax ci àll bi la daa fanaan ak yendu mujj nañ defe ne sax yaram mi dafa desee neex ñi nga xamul dara day xuus ci biir kër gi léeg-léeg def li ko bàyyi loo mu def loo nemmi ko taaloo yi nemmi ko waaye li mu bëgg ci ay naafi la bëgg ko ci wiitaay man ko ci bañ a lekk mujj na am na ci loo xam ne bëggatul nit ñi xam ko ci àll Mbàkke Kajoor boobu ci la dëkkoon ba jaaxaloon ñëpp loolee nag ña ko gis te xam ne kii baax dong la feese loolaa waroon ñu ànd ak moom fu mu jëm ñu jëm fa ba mu dékkee sëñ Mbàkke Kajoor barab boobu denc sa baayam ba noppi itam dénk ko barab boobu nag gàddaay nag ñëw Mbàkke boobu ba mu dikkee kër sëñ Mor Jaara googi kër sëñ Fallu gii la jëkk a wàcc ko gi ci Mbàkke boobu gii Alaaji Baara ne sëñ Mor Jaara borom dëkk kat ku ñëw ci dëkkam bala ngaa dugg ci dëkk ba nag waatool bi tamit ne waaw te mooy borom dëkk sëñ Mor Jaara jógee foofu fekk ko foofu soo ko jiital mu ñëw ci biir kër gi ay weer la fa am ñu julli fajar gisuñu ko ñu di ko topp baba Daaru Salaam ak Tuubaa ak Mbooy rek la te li muy jege daa mel ne naan ba ñu koy topp ba digg ba ci lañu ñëw fekk fa mu tàmbalee ko ne fii de mooy jàmm gën ci waxe wala waaye tuddee naa ko Daaru Salaam waaw ña àndoon ak moom ca Mbàkke Kajoor te ànd ak moom nag ña ko dégg te di ko seet si am na ñoo xam ne laaj seet si rek li leen di waaye ku ñëw gis lu ëpp la taxoon la nga déggoon boo dikkee nga toog yoon wi dox di dox ba mu am Daaru Salaam ñaari at fi la sëñ Modou Sow gane àdduna fi la sëñ Fallu gane àdduna ba ñu gane àdduna ma nga Tuubaa dugg xalwa dañ ko wax amu ci kenn koo xam ne loolu ñuy wax bisu ngénte fekk na ko da caa yebal maam Thierno moo leen toppatoo ak sëñ Mor Jaara ba sanc ba noppee la dir si nag fa ba kër gi nag dikk sanc Tuubaa juróom-yaari at la fa am at mi fi jëkkee am ñeenti téeméeri sax ñeent la fi bay ci ñaari téeméeri la xasaay ak juróom fukk ñeenti téeméeri sax ñeenti yooyee ba ñu noppee téeméeri sax ya sëñ Mbàkke Kajoor la ko sëflu góor gu naan Ibra Taal dëkk dee geer jëwriñ la woon téeméeri sax yooyu moom lañ ko jox ne ko fexeel bañ bojj ko yóbbu lépp Mbàkke Kajoor jox ko sëñ Mbàkke yi
téeméeri sàq mu jox ko sëñ Mor Jaara mi mbokkal rek bàyyi téeméeri sàq mu jox ko waa xur wii saate ngaabu ak ñi leen war sant yooyu maanaam àndaloon ñëw Bawol ka ba sow dem ak ya demee noonu jatalaak gasamaak sànqe suñ mbokki boobu ñooñu loo téeméeri sàq yi mën nañ ko ci kër gi ñaari téeméeri laxasaay yi nga xam ne ñoo ko doon loxasa te sëñ man duma seen jëwriñ nañ boole di ci dimbali ku leen dégg tëjal la ca des ñu di ko dunde loolu la fi jëkk bay mu ñeenti téeméeri sàq yi ñeent loolu la jëkk def fii fi Mbàkke fi Tuubaa juróom-yaari at yi mu fi yaawet liggéey rek lay def ak jaamu yàlla ak di liggéeylu di jàngalu alxuraan di jàngalu xasaayit di jàngalu xam-xam soo dikkee te tollu ci liggéey te fekk ne booba sa alxuraan sa tuul mu yóbbale ci jaari tërbiya soo ko nangoo dana la yóbbu foo xam ne def loolu loo xam ne boo fa jógee da nga am yar da nga ami teggin da nga nangu tumaranke da nga suturaal ku yàlla bind da nga yërëm ku yàlla bind da nga bëgg lu baax da nga bañ lu bon loolu moo nekkoon nag ñoom foofa ci loolu ku toll ci jàng alxuraan ñu jàng loolu alxuraan ku jàng toll bool ko jàng xasaayit fonk seeni way jur teggalewut kenn ku ma si dikk jébbale la boo bëggee wax benn baax dana la laaj ba xam sa ndey ak sa baay nga fa na ba ànd nañoo yow ci loola ndiir waaw loolaay tax mu nangul la te sama baay nii wax sëñ Tuubaa daw ko wax de ku ma sa digal defoo ko de duutu la digal kum tere ba woo ko duutu la tere kum ma sa dégg nga def loo war te def nga xam ne lam wax dëpp wut ak sunna si yàlla farate sunu borom si dëpp wut ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu digg nga def ko baa nga wax ko dalay ba nga ñëw mën a toppal sama baaraam amul woon maslaa ci dëkk kenn muy def lu neexul yàlla maa mu ni ko wax bëggul ko sàggane waxtu yu juróom bëggul ko xëy sa jàngu alxuraan bëggul ko jàngul tagg sallallahu alayhi wa sallam bëggul kenn kuy dem ci kër jigéen ñi di leen noote bëggul koy waxtaane caaxaan bëggul koy wax lu amul njëriñ bëggul koy siyaare yi foo xam ne boo fa demee jotaay ba doo fa benn njëriñ wactal nit boo ma jaade sa saxaa rek la bind wala si boobu man laa salo abida li rabbihi ilaa wala xayla ndax man fa kullu man baadara waxta sexari la sëñ bi wax illa sala waxtaat ko bëri wa man tadaaraka li si xat faata min la xaa amal aw xaat rabbi ya ahmadu ala muhammadi alayhi xayru salaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi alayhi xayru salaati samadi